d'accord moo tax donc mu mujj léegi beneen mbir bu ma bëgg ñu am ci sa gis-gis mooy situation même actuellement à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. alors man wax naa ci il y a 4 jours parce que ay étudiants yu nekk université Gaston Berger ñoo ma woo. may profiter di nuyu mon frère Makhtar Gueye parce que dañ ma wax sax Makhtar Gueye maam Makhtar Gueye moo leen jox sama numéro ñu woo ma. bañ ma woo it alerté naa wax naa ci li ma ci war a wax ba fi ma toog yow maa ngi continuer di ko def dégg naa sax parce que gis naa benn image sànq ñu ni mon frère Malick Gakou ma nga fa. doon jéem a xool naka la mën a defee médiation avec les jeunes mais yooyu yëpp day dellu si li ma doon wax léegi est-ce que une situation comme ça war na mën a am à l'université de Dakar te boo wutu mu am ci yeneen université Sénégal yi te dégguñu président de la République mu wax ci mel ni président amul ci dëkk bi man loolu mooy sama problème essentiel. le PM tam bi mu teewee assemblée période boobu coowal étudiants yi tàmbale na te neen tam dégguñu ko mu wax ci à l'assemblée. war na ci wax le ministre de l'enseignement supérieur war na ci wax mais yooyu yëpp bu jàllee encore une fois ki nga xam ne boo waxee ñëpp ne ah oui c'est le président de la République. en tout cas mu ngi ci am ay takk der yu ci am ay gaañu. et c'est dommage c'est dommage man yàlla moom mu suturaal démb mais jaar naa côté yooyu mais dama toog bàyyi ak ma ne tey ma fi bàyyi oto bi. te nee nañ fu mu ne nii autorisé nañ takk der yu dugg ci biir pour mën a faire régner l'ordre. c'est grave te lii nag coowul xale ak coowul jigéen a yam kenn du ko bàyyi te boo leen di déglu da ngay am impression wala même une certitude que li gouvernement bi wax bokkul ak li étudiants yi di wax parce que gouvernement bi ñu ngi wax paiement wu bourse mois bi. ñoom nag 2024 2025 lañu. ñuy di laajte 13 mois. waaw 13 mois boo koy laaj ni fu mu koy fayee. indice économique. donc leer na ma ni bu dee ne ku nekk yaa ngi jàpp fi nga jàpp duñu mës a juboo mais loolu yëpp waxtaan la laaj est-ce que jarul tey le président wala le premier ministre def un appel woo étudiants yi ni leen kaay leen ñu waxtaan coowul Balla Gaye ba mu fi amee président Wade dafa recevoir l'amicale des étudiants waxtaan d'ailleurs ca la ñu jóge def généralisation des bourses mais avant amul woon donc da nga leen di woo toog wax ak ñoom au moins ñu xam ne kilifa gi déglu nañu kilifa gi wax na ak ñoom mais boo seetaan ay xale ak ay takk der rek ñu xëy di sànnante xeer ak lacrymogène ba jant bi so te kenn doxul seen diggante pour wax ci jàpp naa ne vraiment du luy jur donc franchement je lance un appel au président de la République mu jël cette situation en main parce que réew mi fi mu nekk moo nekk ci diggante boo nga xam ni les Sénégalais dañu bëgg a dégg seen président dañu bëgg a dégg président wax ñu fu mu ñu jëmee parce que fi mu nekk mi ngi mel ni gaal gu nekk ci digg géej ngelaw li di ko yóbbu tantôt mi ngi jëm gauche tantôt mi ngi jëm droite koo gis mi ngi jooy koo gis mi ngi kaas loolu mënul jëmale réew kanam. alors situation bi am également ca Guinée rapidement bëggoon naa ci am sa gis-gis après coup d'état bi fa amoon ni ki 26 novembre Umaro Sissoco Embalo nguuram renversé par le général Horta moom nag nee nañu après Guinée-Bissau après plutôt Sénégal ak Congo jamono jile mu ngi dem réfugié wu foofee ca Maroc. waaw xam nga li xew Guinée-Bissau Sénégal dañ ci war a def attention bu baax a baax a baax parce que ñun dañu amel Mballo njukkal dañu amal Adama Barrow njukkal pourquoi ñu amal leen njukkal mooy ginnaaw yàlla bu dal amee Casamance ñoom dañ ci jouer un rôle important parce que diggante Casamance ak MFDC ak pardon Guinée-Bissau ak MFDC dafa di diggante bu yàgg ñiy fàttali ko mag ñi war nañu fàttali xale yi war nañ ko jàng bi Guinée-Bissau nekkee di xeex pour am seen libération avec le PAIGC Guinée-Bissau et les îles du Cap-Vert sous la direction de Amilcar Cabral booba Casamance gii moo nekkoon base arrière le PAIGC fi lañ doon daw di làqatu si Casamance yi di leen may dund di leen jox ceeb di leen jox ak jur di leen jox lu ne di leen dimbali rajo Sénégal gii amoon benn émission boo nga xam ni loolu moo ko taxoon a jóg président Senghor di leen jàppale donc tey bu ñu demee ba ñoom ñu am indépendance Casamance am une rébellion il est tout à fait normal lu nit mën a comprendre la que seen diggante ak PAIGC ak MFDC am benn duggante lu nit mën a comprendre histoire daf ko démontrer mais le président Mballo bi mu ñëwee taxaw na ci def ci lim ci war a def ba nga xam ne diggante boobu ratax na le président Adama Barrow def la même chose donc ñooñu ñun dañ leen amee njukkal bien sûr Guinée bien de Bissau ñooy décider ils ont décidé choisir nañu peut-être situation am na nu mu demee ba tax lii fa am fa mais ñun en tout cas li ci war a doon suñ cër
mooy tànku jàmm tànku defar tànku mbokkoo parce que buñ ko deful crise bii am foofu boo ci boolee crise bii am au Mali nga booli ci la Gambie Sénégal dañ koy menacer moo tax tout le temps may wax ni man su may déglu ñun les hommes politiques damay defe ni du ma xam lan moo nekk suñu bopp yi parce que lu mel noonu bu wëree sa réew waratoo tal sax ay xiiroo mbii cooka mbàlloo mais war nañ mën a seet lan lañ mën a def pour sécuriser notre pays à l'intérieur mais également au niveau des frontières. Ouais. Waxtu bi jeex na monsieur le ministre, ça a été un plaisir comme toujours. maa ngi lay nga tàggatoo le mot de la fin. waaw mot de la fin bi mooy encore une fois santaat la bu baax di dénkaat sama bopp di dénk aux hommes politiques di leen wax ni téeméeri sénégalais yoo jël fukk ñoo ciy politique fukk yee politique bu élection jotee xëy na juróom-benn wala juróom-ñaar ñoo ciy voté ji mu am ci réew mi ay kilifa diine kilifa cosaan kilifa aada ëpp ñu mbooloo ñun ëpp ñu xam-xam ëpp ñu daraja ëpp ñu lépp nangoo jël lépp teg ci suuf topp ci suñu ginnaaw nga gis ay policiers ay gendarmes ay militaires ay yeneen ak yeneen takk def yëpp yu nga xam ni da ngay jàngandoog nit mu dàq laa jàng fuuf ëpp lay diplôme nga xëy doon ministre tax bu tase yow di la tóojal te moo la dàq lépp moo la ëpp lépp donc ñooñu ñëpp jël seen daraja teg ko ci suuf jiital les hommes politiques jiital les parce que ñooy gouverner réew mi boo demee au niveau syndical loolu nga donc ñooñu ñëpp bu ñu nangoo bàyyi seen daraja wàcc seen daraja jiital la da ngay xam lañ la dénk lan la réew mi moomuñu ko dañ ko bokk ak ñeneen bu ñu yaakaar na ni Sénégal yëpp danañ ne yàcc ni yasat di ñu seetaan nous les hommes politiques ñooy taal réew mi sénégalais duñ ko nangu nañu delloo si suñu xel rafetal soow mi duggee ko jabe. Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye tey yaa nekkoon suñu gan dans Minute de Vérité di la jaajëfal bu baax a baax si wuy si bi nga wuy si invitation bu Sénégal 7 TV di remercier la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi la rédaction de Sénégal 7 yéen ñi safa suñu ay programme di leen jox di dégg ci leen i plateau jërë ngeen jëf.